internationale. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. SeneInfo.net. internet yu SeneInfo.net ak SeneInfo International ñu ngi leen di nuyu fas yéene defal tënkub xibaar tey vendredi di 10 mars 2023 ñu tàmbale ko xibaaru biir réew mi. Cheikh Hadjibou Soumaré gannaaw bi ko sûreté urbaine wooloo ngir nag ay laaj yoo xam ne da ko jëloon jëmale ci njiitu réew mi Macky Sall di ko laaj ndax dafa jox ay koppar lu toll ci 12 millions d'euros ab personnalité politique française moom nag mujjantal gi dañ ko placé woon gardaaw yi foofale ca commissariat central bésub tey bii nag mu doon jàkkaarloog ki nga xam ne mooy àttekat bi kon fële ca tribunal bu Dakar moom nag bàyyi nañ ko mu ñibbi këram wante nag contrôle judiciaire la ñu amal ca moom maanaam daal yoon bu ko soxlawaatee rek fi mu nekk nii mën na ko woolu wala boog bu àdduwaatee ci mbir mi rek mën nañ ko woolu. Maître Ousmane Seye gannaaw bi mu génnee àdduna démb fi mu ne nii nag nee nañ dinañ ko jébbal boroomam fa nga xam ne moom mooy Touba ba suba tey ji lu ko jiitu nag levée du corps bi war nañ ko amal fële ca hôpital principal bu Dakar ñuy ñaan yàlla xare ko aljana. waa coalition Yewwi Askan Wi démb nag amalaat nañ ab conférence de presse ka ca gënoon a fës nag di Ousmane Sonko moom mi nga xam ne sax moom lañ jàppee numéro 1 bu opposition fii ci Sénégal moom nag yëkkati na lu mel ni xamee ki nga xam ne moom mooy njiitu réew mi Macky Sall moom nag nee na daal Macky Sall moom fu mu bëgg a dem lu mu bëgg a def te keneen koo xam ne day bëgg a manifester mbaa mu def daal yi ni mel ñu tere ko loolu daal mu jàppee ko ne du yoon moom Ousmane Sonko nag muy xamle ne dinañ amal ab meeting bu mag a mag le 14 mars. te it mu ne le 15 dinañ amal ab manifestation moo xam ne manifestation nationale lay doon maanaam ci Sénégal gi yépp te nag nee na kenn du leen ko teree def ñu autoriser ko wala sax ñu ñàkk leen ko autoriser. journaliste bii di Pape Ndiaye nga xam ne nag yoon da ko tegoon loxo ñu ne gannaaw ay kàddu yoo xam ne daal da ko yëkkati woon teg ko ci ay magistrat moom nag bu ñu sukkandikoo ci nga xam ne sax moom mooy awakam di maître Moussa Sarr transféré nañ ko fi nga xam ne moom mooy kaso bu Sébikotane moom nag ki nga xam ne moom mooy juge d'instruction bu deuxième cabinet moom moo sàkk woon ñu placé ko ci mandat de dépôt maanaam ñu yóbbu ko kaso. xibaar sport lañ koy jeexalee gayndey Sénégal yu ndaw yi nag maanaam ñi nga xam ne amaguñ ñaar fukki at te ñu doon bokk ci coupe d'Afrique bi nga xam ne kon ñoom lañ ko jagleel gannaaw bi nga xam ne nag qualifié nañ ci lii di final bi suba lañu ko war a football ak seeni naataango yu Gambie bu 17h jotee. askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di SeneInfo International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu SeneInfo International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information SeneInfo International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.